xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw ba njëkkee oolu ci haute cour de justice ci réewu Sénégal juróomi ministre yi bokkoon ci régime président Macky Sall ñu ci nama daldi oowaat duñ kenn ku dut Amadou Ba di ancien ministre ci régime président Macky Sall waaye tamit kii di Abdoulaye Daouda Diallo moom itamit di ancien ministre de la finance ci régime président Macky Sall ak kii di Birima Mangara mi nga xam ne tamit akub ancien ministre la ci régime président Macky Sall lu sabab nag ñetti ministre yooyee ñu namm leen a daal di oolu ci kanamu haute cour de justice moom mooy que ne corps de contrôle bi ñu dippee cour des comptes dañoo daal di amal akub rapport daal di koy jëmale ci ministère de la justice bi nga xam ne ñett ministre yooye yépp daal di nañ fay jaar ci rapport boobee nga xam ne waa cour des comptes dañ koo daal di amal dañ faa daal di nemmeeku ñaari scandale yu daal di toll ci xaalis bu takkoo takku xaalis bu ci jiitu moo ngi toll ci 41 milliards ak lu topp te xaalis boobee ginnaaw bañ ko daan jëlee ci ministère du budget et des finances kii di Amadou Ba moom moo fa nekkoon te xaalis boobee toll ci 40 milliards ak lu topp ginnaaw ba mu daan bàyyeekoo ci ministère du budget et des finances dañoo ibbi woon ñaari compte ci biir trésor public ci réewu Sénégal daal di fay amal ay déplacement d'épargne maanaam ay xaalis yu ñu daan jëlee ci ministère de la justice di ko daan yóbbu ci trésor public te xaalis boobee ginnaaw bañ ko xaymaa lépp dafa daal di toll ci 41 milliards ak lu topp yooyu ñuy daal di wax ba noppi ñu ko daan jëlee ci ministère du budget et des finances dañoo waxoon ko ne compte bancaire yooyee dañ ko fay bàyyi à durée indéterminée te kenn du ko daal di laal waaye nag waa Cour des comptes luñ daal di nemmeeku ci 41 milliards yooyee ak lu topp moom mooy que ne dañ leen a daal di retiré bañ jeex tàkk ci biir trésor public te ba tey amul benn pièce justificatif bu mën a daal di firndeel ne xaalis boobee ginnaaw bañ ko jëlee ci trésor public dañ koo daal di jëfandikoo ci lu état bu Sénégal santaane woon li ni mel nag moom moo sabab waa Cour des comptes di sàkku ci ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba mi fi nekkoon ministre des finances à l'époque ak kii di Abdoulaye Daouda Diallo mi nga xam ne moom moo ko daal di uutu ci ministère boobee ngir ñooñee daal di andi ay pièces justificatives jëmale ko ci 41 milliards yooyee bàyyee ko woon ci ministère du budget et des finances ginnaaw ba ñoom ñaar nekkee woon ci bopp ministère boobee ndax rapport bi ñoo ngi ko amale woon ci atum 2019 daal di jàpp atum 2024 waaye tamit ñaareelu scandale bi nga xam ne waa Cour des comptes daal dinañ koy nemmeeku bañ daan amal akub audit jëmale ko ci ministère du budget et des finances ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon moom mooy que ne dañoo nemmeeku ay certificat non négociable yu daal di toll ci 646,70 millions de francs CFA si nga xam ne kii di Birima Mangara lañ ko dénkoon waaye nag si li ni mel dañoo daal di nemmeeku que ne kii di Birima Mangara dafa daal di jëfandikoo loo xam ne mayuñ ko maanaam dafa outrepassé compétence yu ñu ko mayoon ci biir ministère du budget et des finances te xaalis boobee toll ci 646,70 millions de francs CFA xaalis boobee dañ koo daal di détourné li ni mel tamit moom moo sabab kookee di Birima Mangara ñuy sàkku ngir mu daal di ñëw daal di taxaw ci kanamu haute cour de justice daal di leeral daal di andi ay leeral jëmale ko ci 646,70 millions de francs CFA yooyee nga xam ne dafa jékki-jékki mel ni lu daal di disparaître ginnaaw bañ ko dénkee kii di Birima Mangara ngir mu daal di koy daal di gérer ci biir ministère des finances et des budgets ci régime président Macky Sall. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.